asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ci kàddu gi Mouhamed Cissé muallimul Quran lii may bëgg a wax nag sama xalaat la ci mbir moom seddu naa ko fan yii di lu doy waar di lu tiis di loo xam ne itam diis na ci sama xol lool ba tax ma ciy wax léeg-léeg sax dafay am ay nit dañ lay wax ne dangaa war a yam ci joxe xabaar te bàyyi wax sa xalaat seetlu bi ma def nag ci ñaare ñi may faral di wax loolu ñu ci bari ñaare bu dee wax ja daa jëm foo xam ne arrangé wu leen ñaare ci ren lay wax lu ni mel waaye ñaare boo waxee lool fa nga ko waxee fa lañ bëgg nga waxee dañ lay apprécier tas la nga wax noppi ca loolu nag kon day firndeel ne léeg-léeg nit ñi moom li ñu bëgg rek mooy ñu wax lañ bëgg nga wax ko rek wala kon nga noppi alhamdulilah ba nga xamee ne suñu borom dimbali nañu ba bu ñuy wax yàlla tax ñuy wax te lu ñu bëgg a wax gis ko nañu ko gëmee lan lañ koy waxee xooluñ ci kuñ ci tagg xooluñ ci ku ñu ci mere ndax ñaare boo waxee dara tey ki la ciy tagg bu subaa boo waxee dara moo lay xalab ñaare ki lay xalab tey ci nga wax dara bu subaa boo waxee dara moo lay tagg kon day mel ne kon ñu ci bari kenn ku nekk sa intérêt bopp rek ngay xool lii may bëgg a wax nag yaakaar naa ñu bari seetlu nañ ko fan yi mi ngi tàmbalee ci mbirum Ousmane Sonko moom day yàlla sunu borom daf koo may lool waaye itam nattu ko lool may ko suñu borom may day mooy askanu Sénégal lu bari ci askan yi dañ koo bëgg lool bëggeel googu ñu ko bëgg nag dem na ba àgg ci ñoñ ñi ànd ak moom ñu ci baree bari ci bëgg gi ñu ko bëgg am ab xol lañ cey doxe waaye doxe wuñ ci am xel dem bay jaawale ay mbir yu bokkut di wax kàddu yoo xam ne mooy yàqal Ousmane Sonko waaye du ko defaral ndax nit léeg-léeg nga bëgg ko jàpp ne da nga koy dimbali di def mbir jàpp ne da nga koy dimbali fekk yaa ngi koy lor te loolu moo feeñ te day ku baax ku tedd am na wax ji mu waxoon wala yu kaamil ne woon na day ku yaruwul doo yor dara waaye ku tegginawul doo teggi dara loolu mooy fan yii day suñ kilifa diina yii am na ñoo xam ne yóbbu nañ ci seen mbojj lool kaddu yu nekk ñu ko teg ci seen kaw di leen gaaruwaale di yëkkati kaddu yoo xam ne ëpp naa yëkkati nga di ko wax te moonte day yow mi koy wax ñaare yaa ñëwoon ne jégbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi kenn saxalu la lem bu la neexee itam boo ci bëggee génn mën nga caa génn waaye lu ñu baree bokk sa intérêt bopp rek tax nga bëgg koo ñaawal wala nga bëgg loolu sax mënoo ko nga di ko jéem a ñaawal di yëkkati kaddu yu ñàkk teggin da ko teg ci kilifa diina yi loolu laa ne du ab yar du ay teggin te wallahi wal quraanil azim ñi koy def bu ñu ko bàyyiwul ki ñuy jàppale du mas a am ndam ndax ay teggin lu mu la mayul doo ko mas a am ab yar lu mu la mayul doo ko mas a am te preuve bi gis nañ ko nit booy wut mbir da nga koy def ci ak dal ak teggin ak respect waaye mbir xew nga tàmbali di gaaruwaale kilifa diine yi kàddu gu ne nga yëkkati ko teg ko ci seen kaw ngir sa intérêt bopp rek dañoo war a wax kan moo la wax ñoom waxuñu yow kay neel dañoo war a wax li ma neex li ma bëgg soo loolu kay sañ nga ko kan moo la wax nag sëñ kilifa yi waxuñu wala kay yow dañ laa wax li nga bëgg ñu li la arrangé nga bëgg ñu wax la ndax kilifa diine yi ñu ngi wax kilifa diine yi ñun toppuñu leen politique xëy na nag mën nañ ci wax ku tedd ka Cheikh Mamadou Mountakha ak mbooleem ñi bokk nekk ci réew bi ñëpp day kilifa diine amul événement bu am occasion te soo ñëwun ci jaamu yàlla sax ci ak njub bàyyi lu ñuy tere di digle lu baax di ko tere est ce que ñun taalibe yi loolu yi ña ngi koy jëfe pourtant ñun loolu mooy suñu diggante ak ñoom waxtu wu nekk buñ jëlee seen kàddu luy tax ñu sax ci ak njub def li yàlla te santaane te bàyyi tere képp la ñuy sant waxtu wu nekk seen kàddu dañu benn yoon di soññi nit ñi ci ñu tegu ci aw yoon waaye ñu baree day nanguwu ñoo dégg wax jooja fan la ñuy déggee ne kilifa yaa ngi wax mooy ñu génn wax ci mbirum politique te ñaare na ñu baree nañ bëgg ñu waxee mooy génn ñaari mbir am xew ci diggante ñaari nit mu ñu génn wax ca kenn ka wane na kat man fii laa féete ci mbir mi déedéet loolu du kilifa diine suñ kilifa diine yi fi nekk dañoo mat de wallaay dañoo mat te ku xam li ñu xam gis nga lu baax boo koy dox ak maanaam ngir wut jàmm siiwal gi sax gënu def ko ndànk ba mu sotti rek nga door koo siiwal waaye fan yi ñàkk teggin gi ñenn ñi nekke ci teg kilifa diina yi kàddu yu ñaawul wallahi wal quraanil azim duñ ci am ndam du ngeen ci am ndam ilaa yawmi diin du ngeen ci am ndam su ngeen bëggee ndam da ngeen di delluwaat ci suuf respecté kilifa diine yi ci réew mi sunuy maam ak sunuy baay ñoom la ñu toppoon
ñu màgg di gën a ñu yarañu ci ñoom ñu xëy di leen ñu topp lan ñuy digal la ñu boole woon a ñoom ña nga ca di ñu digal lu baax dañu ko tere la ëpp ki ñoom daña nga ca léegi nag kay ñun kilifa diine fan lañ koy tënk léegi ñun fan la ñuy kon maanaam takk kilifa diine mooy politique coowal politique am mu wax ca kooku daal mooy kilifa kon daal léegi bu coowal politique amee kilifa diine bu ci waxee kon kooku moom mooy bu ca waxee ca kaw kooku mooy kilifa diine bu ca waxee ca kaw ndax wax gi moom xam naa ne mën naam am na waaye bu ca waxee ca kaw waxee fa la neex nga ne kii mooy kilifa diine dëgg loolu par loolu gu jéggi dayoo kaddu yu ñàkk teggin yi yëkkati ci kilifa diine yi ñi koy def wallahi wal qur'anil azim yi duñ ci am ndam te yéen a ngi yàqal ki ngeen àndal te xamoo leen ko te nit ñi delloo seen xel yi lu baree bari ay nit di ko def di leen ruux ñaare ñoom ñi koy def mosuñoo d'accord ci suñu kilifa diine yi ba dara xewagut laataa Ousmane Sonko di xew am na ñoo xam ne mosuñoo nangoo ànd ak suñu kilifa diine yi fu ñu mas a nekk ci lu ñaaw lañ leen di wax ñu mel noonu nag ñu ci baree bari ñoo nekkaat ci mbir mi di leen ruux di leen xamb ngeen di wax rek delloo seen xel yi ngir yàlla leneen li ci am solo mooy ñoo xam ne amuñu benn yar amuñu benn teggi nekkuñ ci réew mi ña nga ca bitim réew bi yëkkati kaddu yi ñaaw di ko wax ci kilifa diine yi di leen influencé yenn talibé yi ngeen di leen roy xel lu muy jëriñ lu muy xalaat lan la xel di jëriñ lu muy xalaat ñu baree bari nekkuñ ci réew mi ña nga ca bitim réew yëkkati kaddu yu ñaaw te ci kilifa diine yi ngay partagé rek ku wax lu ñaaw ci kilifa diine rek nga partagé di wane waaw réew mi nga gis ko xam ne wax joo xam ne waxi gone yam yi wax nga gis ko xam ne waxi gone yam yi wax rek léegi man sama baay laay topp sama baay laay jox addiya nangam ak nangam yow loolu xam nga loolu doo xam waxi lu mu loolu mooy waxi lan parce que rek problème politique am na mbir xew kilifa gi nga bëgg mu wax sa côté waxu ci nga bëgg koo sikkal te pourtant day am nañu fi doon wax laata bien avant lii di xew am na ñoo wax naan bu coow amaatee ci réew mi bu kenn wax pourtant am na ñu wax lu mel noonu de nañu waxante dëgg rek am na ñu noonu bu coow amaatee ci réew mi bu kenn wax ku fi mën di wax tamit duñ la diglu yéen a ngi fàttaliku wax jooju am na ñu fi doon wax de bu coow amaatee ci réew mi ku wax duñ la diglu léegi nag tey coow am na ci réew mi xëy na côté bi ni mu demee arrangé wut benn boor bi léegi nag kon ñu ne nañ bàyyi lépp dem ci kilifa diine di leen attaqué la leen xañ ndam ca lu njëkk la moo leen di xañ ndam ci lii da ngeen ciy ñaaw rek waaye du ngeen ci am ndam ba faaw da ngeen ciy ñaaw rek waaye mun leen a xajamal kilifa diine yi kaddu yu ñaaw yi ñu yëkkati fànn yii ko teg ci kilifa diine ak di leen gaaruwaale wallahi wal qur'an asim du ngeen ci am ndam seeni maam yàllaa leen yëkkati jox leen barke ñu di leen topp ñu neex ñu mu naqari ñu yilif ba ilaa yawmi diin ndax kat ba jamono jafee maam yi ñu baree bari nekk fi seeni maam la ñu nangu woon ci diine maam yi ñu bari nanguwuñ ko woon la seeni maam nangu woon maam yi ñu bari buñ ko nangu woon tey kon la ñuy waxal seeni maam dañ leen ko waxal li ñu am yàllaa leen ko jox jara ci seen liggéey way jur seeni maam leen liggéeyal li ñu am mu neex ñu mu naqari ci la ñuy dund ba ilaa yawmi diin ci teraanga yi dund koo xam ne si nag yaruwoo doo yor dara ku teggi ne wut tamit doo teggi dara lillahi war rasuli suñ kilifa diine yii nañ leen téyaat waggar leen te bañ a jaawale combat yi combat politique la combat lañaan la waaye mbir xew nga bëgg caa jaare di wax lu ñaaw di yëkkati kaddu yu ñaaw benn waay bu nekk ci bitim réew yëkkati kaddu gu doy waar te ko ci ko kilifa diine nga partagé di wane ne yow nangam nga waaw man nangam la non attention yaa ngi nax sa bopp kii def loolu bi laataa dara di xew musul jubu kilifa diine yi moom mi ngi lay influencé yow mu tëjee kilifa diine yi te moom mi ngi lay influencé di la nax te nag gis nga àddina du maanaam àddina day man yaakaar naa yëmul 2023 de yaakaar naa itam yëmul 2024 yaakaar naa itam du yëm 2025 te àddina da gudd tànk kon il faut faire très attention nit ki da ngay amu teggin même nga am loo naqari mais war ma sax ban koy jàngale lu ko waral lan moo waral ñu jàngale teggin mais léegi daal xale bu ndaw ku la gën a ndaw xale bu la gën a tuuti yor appareil WhatsApp am bu génnee ci ko kilifa diine lay xëy di ci gont nga yaakaar ne da nga ci am ndam da ngay nax sa bopp rek doo am ndam ki ngay àndal du am ndam ndax nit luy wut tëkku ci teggin tëkku ci aw yiwee li ngay wut doo ko am Ousmane Sonko man personnellement jàpp naa nit ku baax la te jàpp naa ne bu yàlla dimbaloon bu ñu jot ci réewum Sénégal ndaw ñu baree leen naqar woon ci réew mi dana dañ ndax
li mu wax de bu dee moom lay jëfe te commencé woon na koo jëf yaakaar am na ci moom waaye loolu lu mu mën di doon ci ay teggin akuk dal ci lees koy wut ba am ko te moom moom ci boppam day mbili ji génn na fi sax di yedd ñu ànd ak moom ci yu baree bare yoo xam ne dañ koy def ci yoo xam ne moo koy yàqal kon dellu seen xel yi te ngir yàlla lillahi war suñ kilifa diine yi ngeen waggat leen ko wakaat bi nag gudd na waaye nag lii day loo xam ne sama xol mun ma koo ñàkk wax ma wax ko li ci am solo nag mooy alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yu'min man shaa fal yakfur wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu